asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziara di leen dalal ci seen chaîne di ñëw tey itam ci benn secret bu am solo boo xam ne pour ñi nga xam ne dañuy bëgg di jëflanteeg ay borom daraja borom alal borom barke moo xam ñu yor ay ndomb tànk maanaam daal nga yëngutu ci dara wala tam nga nekk ci àdduna di dund bëgg di jëflanteeg nit ñu am njëriñ ñi nit ñu baax ñi xam dañ la bëgg di la yéene seen alal di la jàppale loolu. lu am solo la incha allah tey ci leen di ñëw pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg def istixaara di seetlu seen ay mbir dégg nga moo xam wàllu diggante ngeen bëgg a seetlu wala seen mbiru bopp pour xam fan ngeen si toll pour mën a xam leen ni dal lan la wala seen mébét pour yegg si ak lu mu mënti doon daal istixaar muy feeñal loolu bu dee am na sarax boo war a génnee mu feeñal ko bu dee am na ñaar yoo si war a defee itam mu feeñal ko comme képp koo xam ne itam yitte woon na ko numéro baa ngi noonu di affiché ci écran bi dañuy envoyé message whatsapp wala mu woo ñu bu ko defee ñu xool lañ ca mën incha allah mbir mi tey mi ngi nekk nii seen écran muy lu jëm ci wàllu secret bi ñuy joxe tey muy lu am solo loo xam ne macha allah yow mi nga xam ne yaa ko bëgg jëfandikoo bëgg nit ñi bëgg la sopp la am teraanga àddina am itam di jëflanteeg doomi aadama yi am njëriñ yi ñu mën de la jëriñ te itam boole la seen bopp bëgg la da ngay fexe lu toll ak une semaine wala weer yaay xool wala nga di ko def rek chaque jour rek dégg nga da ngay jël sa big sa côté càmmoñ figure bi ma def noonu sa côté càmmoñ si yi moo fa def moom ngay rëdd sa tànku càmmoñ léegi si suuf nga bind fa sa tur ak sa sant nga dem si sa tànk ndeyjoor dégg nga rëdd fa rëdd yi ma fa rëdd noonu ci suuf tam nga def fa sa tur ak sa tur ak sa sant waaw sa tur ak sa sant dégg nga kon côté gauche ak côté droite maanaam sa tànk gauche bi càmmoñ bi figure boobu nga siy bind ci suuf nga def ci sa tur ak sa sant sa tànk droite nga bind ci figure bi ci suuf nga def fa sa tur ak sa sant noonu nga koy def rek di ko continuer ci diiru une semaine wala weer yow mi nga xam ne yaa koy jëfandikoo sax yaay dem bay remarqué sa bopp da gis ay nit ñoo xam ne niñ lay jubloo ak niñ lay bëggee ak niñ lay bëgg a jàppale kon lu am solo la loo xam ne ku nekk mën na ko def yàlla mi nga xam ne mooy maye mooy jox yal na yàlla jox meñu yàlla mi aar sàmm yal nañu aar sàmm ñu yàlla mi nga xam ne mooy musal yal nañu yàlla musal yàlla mi aar yal na aar sàmm ñu fajal suñu aaju ñu ñëpp si zaar ak si baatin guddal fan yi wala cër yi yokk xewal yëpp incha allah kon ñu ngi jëm yem fii dinañ jox di daje suba jàmm incha allahu taala asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.